أقلاني لربي وللنبي وجاري بها من رسول. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk daara ji maa ngi nuyoo tey siyaar di ko teg ci loxol sëriñ Xaadim ak sëriñ Xabbaan. yal na yàlla nangu ñaan it yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na kuy wër de Maxuus ñetti fan yiñ bëgg di ko woor mu ne ku am ay gàllankoor ba wóoroo ko ndax dana ci wàññi dara ak ndax woor bis yi daal nu mu demee ci wérdo yi. woor bis yooyu ci sarti kamaal yi la bokk, mooy li tax jëf ji gën a mat ci la bokk. ku ko mën a saxal daal mooy li gën, waaye ku ko defut it du tey wérdo baax na moom, waaye nag li tax mu gën a mat mooy nga matal sartu yooyu. bu ko defee nag koo xam ne am na weer wu ko defut it bu ko mënee fay it mooy li gën, wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku jékki-jékki dogu ci fase soxnaam ba wax ko, waaye nee na boobu soxna si nekku fi, mu ne ndax fase mi day tàbbi wala faw mu tàbbi ci nopp soxna si fase mi door a tàbbi? déedéet, mu tàbbi ci nopp soxnaam du ci sart. nit ki saa bu waxee ne fase de soxnaam rek fase mi tàbbi na, wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa amoon ab sëriñ, waaye nee sëriñ bi dafa naag, ndax sañ na ko fa bàyyi dem wuti beneen sëriñ ndax naag googu mu naag? waaw, ab sëriñ de liñ koy doyee mu lay ku lay wa mat jëme ci yàlla ak di la tarbiya. bu fekkee ne dangaa toll ci jamonoy tarbiya, sëriñ bi nga xam ne moom nga nekkal dem ba mënatut loola, da ngaa war a wuti keneen ku la ko mottali. waaye bu fekkee tarbiya nañ la ba noppi nag, loolu la sëriñ doon jëriñ. bu naagee it nàgg dut lu wàññi dara, ndax xas na teg ci aw yoon, kon fexeel ba yoonam la teg bu ca wàcc mukk, wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na kuy watu génne waale ci ay leel luy atteem? waaw, ci lislaam dañoo bëgg nit ki buy watu mu wat kawar gépp mbaa mu bàyyi lépp, waaye wat lenn ni kawar bàyyi ca lenn moom ci lislaam dañ koy tere, yéen ko lislaam daf ko doon tere, wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne day julli nekk maamum di roy ci ilimaanam, ndax kàbbar yi ak sàbbaal yi da ko war a wax wala sañ na ko bañ a wax? waaw, dañ ko sant mu wax ko nag. su fekkee nag juum na ba bàyyi ci benn wala yenn, ilimaan a koy gàddu, sujud du ko war. amaa nag mu tay ko jublu ko bàyyi moom loolu jàdduwul moom, ndax julli dafa ànd ak kabar yooyu, wallahu taala alam. mbokk mi laaj kuy julli nekk ci kanam ilimaan luy atteem? bu dee lor moo ko waral de dagan na, nga xam ne daay ñëw fekk fu ñuy war a taxaw ci ginnaaw ilimaan fépp fees, ci nday jooru ilimaan ak càmmoñu mit fees ba amatul fu mu taxaw, kooku sañ naa ne ci kanam. waaye nag bu ngànt amul moom sid nañ maa moom di nekk ci kanam ilimaan, wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon julli di roy ci ilimaan joo xam ne nee na bi mu jàngee fatiha ba noppi lam ca teg moom nee na du alxuraan, ndax julli googu dana wér? waaw, julli day jàng alxuraan lañ ci santaane, fatiha bu jeexee mu jàng aw saar wala ay aaya. amma di wax loo xam ne du alxuraan moom te jëmut ci li defar julli gi, loola day yàq julli bu dee wax ju bari te borom tëyu ko. bu fekkee borom wax tey nag day yàq julli moom lu mu néew néew, waaye bu ko tëyut su bari day yàqu julli. bu jullee ilimaan yàqu nag maamoom ci seen ginnaaw yëpp seen julli day yàqu ñoom itam, wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku amee borob yu du Maxuus lu mat semaine bu koy fayee nu mu koy fayee? loolu di jaadu duy teggin nag ku jël wirdu Maxuus di sàggan bay toog lu mat ay bis goo xam ne defoo ko, loolu ngànt lu rëy moo ko waral. waaye yitte adduna moom wërtu tax nit ki di def lu mel noonu. ak lu mën a xew moom saa bu xasee am bor da ko war a fay. bu koy fayee nag nu mu ko mën a fayee na xam ne am na wirdu ay bis gu mu war def mu fay ko, na fexe ba mat rek, wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa dégg ñu ne al imaamu Shafii yi daana wàcce alxuraan ci koor juróom-benn fukki yoon, muy laaj ba xam loolu karaama la ci moom wala déet. loolu de awma ci lu ma leer, waaye lu mën a nekk la moom, ndax loolu mooy bis bu set nit ki jàng ñaari kaamil nit ki bis mën naa nekk moom, wallahu taala alam.
mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne du ab jullit di ànd ak moom ñëw Tuubaa muy màggal si neen ak dem jumaa ji luy atteem. ab yéefar moom wara su ko bàyyi muy dugg ci jumaa ci lu dul ngànt ndax dañoo sobewu wala ñoo dugg ci jumaa ci lu dul ngànt am maa nag ab jullit xaritoo ko du jullit wala ànd ak moom fekkee ànd la ci ñu séq àdduna loolu islaam du ko tere suñu boroom waxoon na ne ñi nga xam ne duñu jullit waaye xeexuñu ak yéen te génnewuñ leen seeni kër mën ngeen leen a jëflante ak ñoom ñekk ak lu baax kon lislaam terewul jëflante ak ñoom ci wàllu àdduna amaa nag di leen tàbbal ci barabu jàmmukaay yi nga xam ne nit ki dafa war a laab door fa dugg moom jaaduwut wallahu taala alam mbokk mi laaj luy atteb soroor ci jumaa wala jàkk nee na waaw du ci sart de jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amutooni soroor kon lu ñu yoonal la moom daf ko ci ndax am na lu muy jëriñ waaye nag tekkiwul ne faaw ngir mu doon jàkk daa war a ami soroor déedéet jàkk mën naa nekk jàkk mën naa nekk jumaa te du ami soroor wallahu taala alam mbokk mi laaj ne na ndax yaasin ak taaha dafa bokk tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala déet am nañu jàpp loolu de am nañu jàppit nag ne ci xuruf muxataa yi la bokk yaa ak siin la te taa ak haa wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na jëflante ak banque lu ci lislaam wax waa banque de day ay jëflante yu wuute am na ci yu dagan am na ci yu daganut bu fekkee jëflante bu dagan la loolu dagan na ni ki jëflante ak banque ni ki jaay ak jënd bu jënd dara jaay la ko wala yu mel noonu wala nga denc fa sa xaalis mu lay fayu ngir dencal la ko waaye bu dee dalay rabal na da ci rek li baa loolu daganut loolu moom jëflante jëg banque daganut xanaa nit ki dem ba sës daruro yóbbu ko ci nga xam ne àgg na ci fii nit di àgg sañ a lekk métt fu mel noonu fu nit àggoon am daruro joo xam ne mënu koo ñàkk a faj te amul fenn fuñ ko lebal fu dul banque bi teg intérêt su boobaa waa banque ba ñooy gàddu bor ba ñooy gàddu bàkkaar ba waaye fii ak agul foofa nag wër sa leb goo xam ne day am intérêt ba ciy tegu wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne dañ koy sàcc lu bari ñu wax garab goo xam ne na bu ko defee ku sàccati day faatu muy laaj ndax sañ na ko dafa la det loolu jaganut ci ab jullit ndax dañ koo sàcc moom mu raye bu baax maanaam ak càcc rey du mbugal miñ ci war a teg te ñaawteef deesu ko faye ñaawteef wu gën a ñaaw wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na daa am ñuy wax ne sangu farata nit ki bu tàmbalee def njàpp benn bu noppee day xaaj yaram bi tàmbalee ci kaw ba ci suuf raxas xaajum nday jor bu noppee raxas xaaj tàmmoñ muy laaj ndax loolu wér na waaw loolu ak anam la ci sangu ndax liy farata ci sangu farata mooy yaram wépp tooy mu bomb ko ak ndox mu laab na tàmbalee ci lii teg ci lii loolu dañ koo sopp waaye liy farata te mënta ñàkk ci sangaay la mooy ne lépp tooy na bomb fépp anam gii nag benn anam la ci ñu ne lii sangoo wallahu taala alam mbokk mi laaj luy àtte tabax ay bàmmeel day bu fekkee ne jubluwuñ ci puukarewu wala wane ab dayo te fañ ko tabaxit di foo xam ne néew baaku moom wala ña fay tabax ñoo ko moom su booba dagan na loolu mooy mazhabu Maalik amma bu dee armée lu ñëpp bokk moom tabax fa daganut bu fekkee dañ ko jublu puukarewu yi daganut مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أغلس سعي عمدا